kon aturena kuy doon ma Samba Dieye guy ga liis. tey dañuy ñëw di leen nettali histoire Atoumane Fall. Atoumane Fall ñu gën koo xam ci Atou réer na tey dañuy ñëw di leen wax histoire am histoire bi nag histoire vraie la moom mi ngi dëkkoon Kër Madaaro mi ngi nekk ci yoon Touba bi foofu la Kër Madaaro nekk. Atoumane Fall dafa nekkoon mbëru mbappat mu ponkaloon am doole daanoon mbër yi nekk ci tund bi yëpp. léegi nag benn bis na am benn mbër mu ñëw ne day bëreek moom Atoumane Fall ñu ne ko kii ni mënoo bëreek moom parce que kenn xamu ko ci tund wi am nañu wax sa ne lim doon bëreel jinne la. léegi Atoumane Fall dëgër bopp rek ne dina bëreek moom léegi nag bi mu bëreek moom ba noppi da koo daan Atoumane Fall daan ko bi mu ko daanee nag ci la jëlee ak ndof sumi yëre yim soloon lépp def yaramu neen di daw ba kenn xamatul fa mu jëm ba kenn gisatu ko ci tund woowu noonu. léegi nag li tax ñaan Atou réer na kuy doon ma Samba Dieye guy ga liis na li waral loolu mooy moom moo waroon a doon baayam bu fi baayam jugee moom moo ko waroon a doon léegi loolu moo tax waykat yi di wax loolu di ko boole ci làmb jéeg yooyu noonu mais loolu mooy histoire bi. kuy doon ma Samba Dieye guy ga liis na. ku ci bul jàpp yeneen gën gi mi def moo fi ëpp ni noonu ku baax mën ta ñàkki noonu seedele